Bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV on calminama juurama ñaganama Allah moƴƴere ko yettude Allah kadi e julde Mouhamadou Thioubadou ɓurɗo windere nde Allah hokken kadi tawede hikka son jiiyoɗo environnement oɗon gandi gonɗen koye Fouta Tooro hande noon eɗen ɗo e Daara Halayɓe so wiyama Daara Halayɓe noon hagguillaji foof ma jaaha e jambaro ma Mbaye Niass o jambaro Seydina Mouhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o woni Cheikh Nouroudine Hamad Aliou Rahy gorko mo Daara Halayɓe walla mbiyen Cheikh Nouroudine Hamad Aliou Rahy gorko mo Sénégal fof gorko mo Mauritanie fof gorko mo aduna Allah o fof mo Gabon andi Afrique andi Europe andi Asie andi ko mo gaddamo Baye jiɗɗo Cheikh Al Harif ma Mbaye Niass jiɗɗo l'islam kono kadi jiɗɗo Cheikhul Hayri kono kadi jiɗɗo Seydina Mouhamadou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ɗum saabi kala hitande on ummo to e Dakar almuɓe makko gummo partout dans le monde ngaro ɗo e wuuro makko ɗo wiyete Daara Halayɓe ɗo e galle makko ɗo wiyete Madina Baye ɗo ganduɗa ko Madina Baye guinniraɗo Madina Baye mo Cheikh al Islam to Kaolack galle mo ganduɗa sa naati e muɗum so tawi ni a juumani aɗa wawi wiide wona e nder Fouta gonɗa kono foof de ko hollirde kala ko neɗɗo wawi dañde e aduna he e ko wawi wonde aduna he foof yo artire nder wuuro makko o sinka nder wuuro makko galle mo ganduɗa so tawi a naati hen ko environnement goɗɗo gonɗa ko ɗo almu makko fof kawrata arde walludemo e mawninde jamma jamma mawlidil nabi sallallahu alaihi wasallam jamma rasulullah sallallahu alaihi wasallam eɗen ñaagui Allah noon kala ko rewa ɗo Allah yo Allah jaɓanen jaabano en kala ko duwa ɗo yo Allah jaabo enen arɓe ɓe eɓe garani ɓe eɓe haqqillaji men goni ɗo foof yo Allah hokken kadi tawede o saaha wuuri tawden ɓeydin ustaki eɗen gandi Pindi TV e kala hitande en ara ɗo hikka kadi en gari ɗo eɗen ñaagui Allah kadi mo wuuri arde ɗo kadi kala mo heɓani arde ɗo so yeewi e nder Pindi TV yo Allah hokku ɗum no arde ɗo fecco e barke gonɗe ɗo ɗe ɗum noon eɗen mbiya hande gonɗen ɗo koye subaka mawludu o kono won eɗen gandi enen fof Cheikh Nouroudine Hamad Aliou Rahy caggal nde woni gando e banggue binde alqur'ana ko gando kadi mo haqqille muɗum yaaji ko neɗɗo pindo o badɗo aduna o ganduɗo holko woni aduna o wadde hande foof ma yiiɗo min jiiɗo conférence uji ɗi ganduɗa ko gartiroji yimɓe e nder l'islam mumen duttunoji yimɓe e nder Allah ɗe tawno koɓe kewiide ko neɗɗo woni e muɗum ko ruuhu e nafsu aɗa wawi wuurde ruuhu ma guura nafsu ma gueɗel hen fof totta ɗum ha timma taw a yaltani l'islam o wadde noon hande min jiiɗo jewte baɗɗe fayida min jiiɗo kone findini yimɓe kono fammini yimɓe kono artiri yimɓe tigui e deyni l'islam ɗum noon ko jeehen minen moɗon ɗo ha jamma inchallah gaare naaten Madina Baye en naati ɗo e salle mo ganduɗa hande ko conférence mo nanɗo zicruji mo nanɗo haaɗuji baɗɗi fayida fof ko fate banggue e l'islam Nasi Ñungley nuyu di la ziare en tant que coordinatrice programme bi nga xam ne tey ci ziare bi gannaaw bi nga nuyoo waa Pindi TV ak ñuy seetaan Pindi TV bëgg nañu xam rek programme bi tey nu muy tëddee depuis 10 heures ba fii ba guddi incha allah ci jour mawlud bi. Asalaamaaleykum di kontaan ci seen ñëw waa Pindi comme chaque année waa di wax ni programme mawlid bi ci Daara Halayɓe ci bërëbu Cheikh Nouroudine Sall dañ koy organiser ci ñaari fan incha allah rabbi journée bi tey dinañ ko tàmbalee ci waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay qualitéem waxtaan ci fësal ci yenn ci ay qualité yi rek ñu waxtaan ci
bu loolu weesoo dina am waxtaan ci mbiru tarixa lépp ci xew-xewu jamono rek tamit dinañ wéyal loolu bu ñu añee ba noppi si ngoon si den wéyal loolu ak ci ay xutba ci wàllu al nikah muy sëy ndaxte ci société bi la bokk ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni al nikahul sunnati donc lépp ci wéyal sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam donc cheikh bi dina am ay sëy macha allah yu muy fas tey ci ngoon si su ko defee mu waxtaan ci wàllum sëy ak tëraayu jamono ñu tëjee ko waxtaan tamit ci guddi yonente bi wéyal waxtaan bi ci mubaaya maanaam serment d'allégeance waaw serment d'allégeance ci tariqa tijaaniya ndax lu am solo la diggante taalibe ak sëriñam loolu cheikh bi bëgg na ko fësal ci mawlid bi ndax jokkuwaay bu ñu jokkoo ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa tàmbali ci mubaaya mooy serment d'allégeance boo xam ne mu ngi cosaanoo tàmbale ko ci Seydina Mohamed nga xam ne moom mooy porte étendard bi moom la ñuy wëyal loolu cheikh bi fas yéene waxtaane tamit tëjee ko ci journée bi tey incha allah rabbi. jërëjëf Nacy kontaan nañu donc mun nañu wax ne journée bi yëpp tey programme la mun na nekk pause déjeuner la ñuy def pour añ ak julli li ci des yëpp tey sante yàlla la ak màggal guddi Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dañ koy def chaque at bu mi nga xam ne doo Haalpulaar wolof nga wala mun nañu wax ne Traoré Bambara ak loo munti doon mais tey mun nañu xam Nacy nan nga def ba xam Cheikh Nourou Diine nan nga def tey ba nga def Safid Nourou Diine sa wasila nga def ko tey sa waajur ba tey mu jaral la chaque année ngay jógee Dakar ñëw ba fii ci Fouta di màggale guddi Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. macha allah question bi am na solo lool ñun suñu xamee lak Maulana Cheikh Nouruddin Sall yàlla moo ñu womat ba ci moom wax dëgg yàlla parce que ñun ay mën na ne ay intellectuel la ñu nekkoon bitim réew ñëw wax di yàlla xam naa ni yàgg neen wër nag ay bërëb boo xam ne dinañ ci mën a jaamu suñu boroom gën a xam yàlla womat ñu ba ci Cheikh Nourou ci ay circonstances su mbokk ñu xamanteek moom wax dëgg yàlla mu gindi ñu xamal ñu dëgg-dëgg xamal ñu kuy Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam gën ñu xam kuy Cheikh Tidiane gën ñu xamal kan mooy Cheikh Ibrahim Niass donc loolu daal ñu koy sant yàlla suñu borom ndax am na lu mu yokkul bu baax a baax suñu wàllu diine ba ñuy def ay kilomètres yu ñu daan def di dem ci ay yeneen jëmukaay wax dëgg yàlla léegi ñu def ay plus de 400 kilomètres Safoura ñu ngi def léegi ay 400 kilomètres plus de 400 kilomètres ñëw di màggal guddi yonente bi dañ koy sant yàlla rek mais jaar boo xam ne wax dëgg yàlla moo ko tudd rek yàlla moo ñu won moom ba ci moom. eɗen gondi ɗo e biyeteɗo Faty Yaya Ba mo ganduɗa kañumne koye ɓesgu ceerno Jeeya ko ɓiɗɗo e Cheikh Nourou Diine Hammadou Alou Rahy ko almudu muɗum kono kadi hande kadi ko neɗɗo joguiɗo kadi communication fedde nde ganduɗa ko fedde Cheikh Nourou Diine non noon en tottanmo micro o waɗa présenté o haalana meɗen tigui hande kadi programme holno waɗirta déroulé ɗo ha jamma. Faty Yaya bisimilla ma e Pindi TV. On jarama
Salidja Allah jarama a jarama min beltanimama no feewi e darde ma machallah e min duwono kadi yeɓoɓe Pindi TV fof et min je suis Fatim Yaya Ba, je suis chargée de communication association islamique pour la solidarité, l'éducation et le développement. Donc comme no mbiruɗa ni alhamdulillahi rabbil alamin hande emina ɗo e nder Dara Halayɓe donc emina ɗo minen fof almuɓe Maulana Cheikh Mohammed Nouruddin Sall. Donc on a la délégation du Gabon, on a la délégation de la Mauritanie, on a également la délégation des Zawiya sœurs comme États-Unis. Kamɓe fo hande eɓeno ɗo sababu nde noon ko goto enen fo eɗen gandi ɗum donc ko mawninde jamma e ñalawma nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam à travers notre guide Cheikh Mohammed Nouruddin Sall. Et donc, ce mi délégation d'IFO, c'est pour vous montrer un peu l'aspect multidimensionnel tierno, aspect international moko. Donc, golle de emino puddo dum joni so Allah jabi, min puddorto dum ko yettirde Allah machallah e zikruji khatmuji alqur'ana jangama fof ma duwe so min pare dum min kala e modèle Muhammad sallallahu alayhi wa sallam woni le prophète. Donc il y aura des questions-réponses. Mbele yimbe be no bura famundirde no pose question ji parce que il faut rappeler que Cheikh Mohammed Nouruddin Sall ala ko immini dum so wana feynude neddo et donc il a amené aujourd'hui goto modèle islamique mo ganduda c'est basé sur la spiritualité, sur l'éducation même machallah. Donc dum don fof men dañ occasion hande feccude dum e mon partager ces moments là avec vous. Donc Allah jarama on jarama Allah jarama Seydi Ba ɗo e bandiraɗo gorko biyeteɗo Djibril Sall jeyato e Bokke Sall Salbe taw ko hande meɗen yidemo ɗo hande oɗo e galle hande meɗen yidemo ɗo e Dara Halayɓe hande meɗen yidemo ɗo e Madina Baye mo Cheikh Nouruddin e Hammadou Aliou Rahi men mbiyanmo micro o noon o haala holno waɗiri découvrir papa meɗen wasila meɗen cheikh meɗen woni Cheikh Nouruddin Sall Hammadou Aliou Rahi ɗum ɗon noon bandiraɗo gorko bisimilla ma e Pindi TV. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Min salmini min juurima min ñaguima duwaw kadi min neldi duwaw ko yettude Allah tan no mbirumami nani ni mo yettani Allah yettata sababu hande so tawi waɗi mi ari oɗo galle mi ari ngoɗo wuuro ko sababude Pindi TV ko sababude sohna Salidja ko interview makko mo jiinomi jeemi e Pindi TV nde wonno min kam élément Pindi TV kami abonniɗo e Pindi TV kala ko woni e Pindi TV mbaɗa yeeɓa ko nden on waɗi jiimi gammu o ko j'espère ko 2022 2023 sami juumam sikku nde wonno gilden noon jiimi ɗum jiimi programme o jiimi Cheikh Nourou so Allah o naati kam no feewi jiɗirimomi kadi Allah kadi wonno min kam mi jiɗɗo Cheikh Ibrahima Niass eyyi joni noon mbaɗa ronkuno andude holto woni jokkoro gallam kono nde jiimi Cheikh Nourou nde Cheikh Nourou yoni kam Allah kadi kaldumi ɗum ɗon kadi noon ko onon goni sababu o noon ha garmi hande oɗo galle yo ɗum noon onon naniri noppi moɗon ɗum ko honneur e Pindi TV ko honneur am min mbi Cheikh Nouruddin ko honneur Ali Fall ko honneur Abou Samba Diop ko honneur fulɓe fof ɗum woni ko wiyete ko télé ko hunde ɓayinore woni yimɓe hewɓe ne majja donc yitude laabi télé rewno ɗumen ha jiita lawol o wi kanko jiɗɗo Cheikh Ibrahima Niass Mame Baye Niass kono mo ronkuno andude hoto wonata ngabbirgal makko hoɗo rewata e ɓiɓɓe fuutankoɓe haw yetto Cheikh Ibrahima Niass kono noon nde waɗi découvrir oɗo Cheikh Nouruddin mo ganduɗa sa soynimo ɗum sa yi ɗum tan a yiɗat ɗum mimi papa sona mo yiyanimo kan kala jiiɗomo yiɗatmo ɗum ko Allah subhanahu wa taala waɗi ɗum e makko tawno so neɗɗo heeɓi Allah tan hankkandi jiiɗomo fof yiɗete kala jiɗɗo Allah jeyaɗo e Allah so yima tan teyata ko yiɗanma heno yiɗi Cheikh ha hande jarnimo ummade guila wuuro mabɓe arde ha ɗo on wawno arde ɗo kadi o wasa hawrude ɗo e Pindi TV kono Allah waɗi kadi Pindi TV ari ɓiɗɗo Cheikh Nouruddin kadi gari ɗo e nder galle o gari kawto e makko ɗo ɗum noon ko yettude Allah ko widemo kadi bisimilla makko e tarih o bisimilla makko e galle o bisimilla makko kadi e Pindi TV foof wadde noon bandiraɗo gorko min beltanima min wima bisimilla ma yi kadi Cheikh ma jeeye galle he kadi kala gammu kadi somin gari kadi min kawte e maɗo so ɓooyi kadi inchallah ko an tigui watta tigui wattande min ɗo leejo wattat ɗo jaɓɓade min tawno kala garɗo e galle he koye galle he jeeya Seydi Sall
بذات الباري ثم سلامنا على المختار الله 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 يا الله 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 تمت مقالي بلا كمال سميت منها ليل الأماني الله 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 يا بلا كمال سميت منها نيل الأمان الله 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 وحسبي وقد كفاني الله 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 يا الله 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 يا الله الله ومن يراني في جنة الخلد بلا بهتان أنني خليفة تجاني موهبة منها مدى الأدنان الله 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 يا الله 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 يا الله ومن يحبني ومن يراني في جنة الخلد بلا بهتان أنني خليفة تجاني موهبة منها مدى الأدنان الله ومن يراني في جنة الخلد بلا بهتان أنني خليفة تجاني موهبة منها مدى الأدنان الله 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 يا الله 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 يا الله ومن يحبني ومن يراني في جنة الخلد بلا بهتان أنني خليفة تجاني موهبة منها مدى الأدنان الله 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 يا الله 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 يا الله الله يا الله يا الله يا الله يا مصطفى البرايا لا يخاف زوال ففي كل حي أخرت بنعمته وإني كشاس قد أروم نوالا عليك الصلاة الله ثم السلام وتشمل أصحاب النبي وآله عليك الصلاة الله ثم السلام وتشمل أصحابه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر caggal yettude Allah
e juulde e nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. eɗen ñaagi Allah weliyu Allah e moƴƴere mum yo woni e ceerno men ceerno Nouruddin Sall. en calminimo en juurimomo eɗen ñaago Allah e barke makko nde Allah ɓoynatomo ɗo. eɗen bismi dental ngal fof e inde makko ceerno moni fof ɗo ummi e ɗo jooɗi fof en bismima ɗum kadi yiyama yettama alhamdulillah. caggal ɗum hande ko ñalowma jibinande nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. kala aada hono no gaadorinoɗen e mawninde ɗum e janginde ɗum tagore nde e jikkuji nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. alhamdulillah hitande fof no mbaɗirannoɗen ɗum. hikka eɗen yewtere men toɓɓere nde ina yaha e yidde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. holno neɗɗo o yiɗirta nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. ɗum so tawi en jottima hen ma oustad Abdoullahi Mbaye jangguini en ɗum ɗon to inchallah ma won jangde nde ganduɗa kala keɗiɗo ma wonan ɗum nafoore so Allah jaaɓi inchallah. conférence o ko oustad Abdoullahi Mbaye enen fof eɗen gandimo ala kulli haalin eɗen ñaago Allah nde Allah rokkatamo tinnanamo ɗemgal makko ha ko hebli ko fodde no wayi hen tampude ni ha dañen wawde heɗade ɗum inchallah. so Allah jaaɓi hade ɗum eɗen totta ceerno Hamza janggana en haysinno ko ayeje tati eno wawiri inchallah gudditiren ɗum jonde nde so Allah jaaɓi. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم. ما شاء الله. kafa gi na doye di moom rek la ñuy yónni loolu rek la tekki kon li muy tekki mooy man mii di jottali yónnent bi man maay ki gën a doye di ci li nga xamante ne moom mooy jamaa bi moo tax ñuy teg ko sama loxo ngir ma daal di koy dox
waaye maa ngi ñaan ci mbaaxu yàlla kàttanam ci himme cheikh mu daal di ñuy dafa li xamante ne mooy sawaab ak sadaat la ñuy jottali bu neexul itamit mu wër ndax damay préciser waat bu baax ñëw ma fi ngir wax lu neex ñëw ma fi ngir neexal man duma neexalkat duma animateur li ma fi ñëw mooy la may wax yàlla na wér su wéree rek baax na bu neexee nag loolu moom xëy na yàlla ci mbaaxam la mais yàlla xam ne du suñu objectif parce que duñu ay animateur ay jottalikatu message yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ kon alhamdulillah suñuy waxtaan tey dina dem ci tomb yi ma bëgg a njëkkee préciser benn mooy importance su bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëriñ li mu am ñaareel bi moo di mazahir mahabbati rasul sallallahu alayhi wa sallam ay melokaan yuy wane ne nit ki ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñetteel bi mooy al iqtidaau bihi ay wujubu iqtidaai bihi wareef gi mu war ci ñun ngir ñu war koo maanaam roy dafa war ci ñun ngir ñu war koo roy loolu nag dina waral dinañ tudd yenn ci ay jikkoom amaana dina fekk ñenn ci ñun jikko woon nañ ko ñooñu dañ koy renforcer waaye ñi nga xamante ne yàlla def ne gis nañ ñoom jikko yooyu amul ci ñoom ñu mun koo jël instauré ko seen biir jikko woo jikko yooyu ngir bu ñu fi nekkaate ba déwén ñu gis ne jikko yooyu daanaka ñoom jikko woon nañ ko ñu ngi koy ñu ngi ciy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que loolu lañu suñu sëriñ digal chaque année nañ jël ay jikko yi nga xam ne dañ ko waxtaanee ngir mu nekk li nga xamante ne moom mooy ay yóbbal beneen bi mooy bëgg ci li nga xamante ne mooy juddoom ak màggal ko moom yonent sallallahu alayhi wa sallam lan la ci lislaam jàngale tomb bu nekk rek dinañ ci war a mën a jël benn aaya alquran ak li nga xamante ne moom mooy ay ahadis incha allah parce que source l'islam yi nga xamante ne mooy yu authentique mooy yàlla nee na yonent bi nee na benn mooy al ijma mooy mbooleem borom xam-xam buñ dëppoo ci dara yeneen source yi nag nekk na ay source yi nga xamante ne xëy na borom xam-xam yépp dëppoo wuñ ci kon alhamdulillah alquran waxoon nañu ne bu yàgg qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah wa yaghfir lakum dhunubakum yàlla subhanahu wa taala nee na ñu julli ñi su fekkente ne li ñuy woote woo ci sopp yàlla dëgg la ci ñun nañu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ ko topp nañ ko roy suñ ko toppee roy ko lan la ñuy indil nit ku nekk ca la nga yëngu yaa ngi ci yaakaar am ci dara ñun bu ñu toppee yonent sallallahu alayhi wa sallam lan lañ ci am mooy yuhibbukumullah yàlla da leen bëgg ñun bu ñu toppee yonent sallallahu alayhi wa sallam yàlla ci boppam moo ñuy bëgg kon nit ki bu fekkente ne dañ ko embauché quelque part li muy liggéey mu ngi ci xaar dina ci amee xëy na payoor weer bu dee loolay résultat bi ñu résultat wu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yàlla ci boppam moo ñuy sopp te xam ngeen ne yàlla képp ku mu sopp di nga nekk waliyu ci biir waliyu mi di nga nekk borom xej ki yàlla tànn kon ndeke bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam ndeke ñun dañ ci am njëriñ bi nga xamante ne lañ moo ëpp sax bi ci yonent sallallahu alayhi wa sallam di am ci ñun ndax yonent sallam ñun mënuñ ko yokk mais moom mën na ñoo yokk beneen bi moo di aaya bi di ñu jàngal ka ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax yàlla jéggal ñu say bàkkaar yuhibbukumullah mooy benn wa yaghfir lakum zunubakum ba jéggal leen itam seeni bàkkaar te danaan doomu aadama yëpp dañuy def ay bàkkaar ñu yëg ko wala ñu ñàkk koo yëg waaye ñi gën ci ñiy def bàkkaar mooy ñi nga xamante ne dañuy tub ci dellu ci yàlla kon yàlla bu ñu ko soppee rek moom dinañu jàppale ba saa su ne dinañ tuub di dellu ci moom kon amma su fekkente ne war a toog waxtaanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran nee na yonent bi sax yàlla da ko doon
jàngal ay xibaaru yonent yi weesu woon ngir dalalee ko moom xelam moom yonent sallallahu alayhi wa sallam yàlla doon na ko wax ay xibaar ay histoire yonent yi weesu woon ngir moom xelam mën a dal ngir mu mën leen a roy souvent damay wax ak suñu mbokk yi nga xamante ne xëy na amuñu sens di mun a toog ci jotaay yi fi ñuy waxtaane yonent sallallahu alayhi wa sallam ñun ñëpp dëppoo nañ wala borom xam-xam ci lislaam bi dëppoo nañ yonent yi faatu woon nañ ba ñu suul leen ñenn ñi xam nañ sax fu ñu leen suul ñenn ñi xam nañ fu ñu leen suul ku dul yonent yàlla Isa yàlla sondaa la koy yëkkati mu dem ci kaw ak ki ñu naan Idris mais ñi si sëpp faatu nañ ba seeni mbokk suul leen waaye yàlla jox jëmmi janono yonent sallallahu alayhi wa sallam nekk ci xat-xat nekk ci rëj-rëj yàlla daal di koy jagleel daal di koy rañaane mooy jëlee ko guddi fii nga xamante ne moom mooy makkatal mukarrama yóbbu ko baytul muqaddas mooy Jérusalem boroom xam-xam yëpp dëppoo dañ ñu foofu ba mu fa ñëwee yonent yi dafa ñëw mu jiite leen fa ñaari ràkk pourtant yonent yi faatu woon nañ bañ suul leen te Jérusalem nekkul barzax fii la nekk ci àdduna bi kon lu tax yàlla indiwaat leen koy mooy benn kon faatu yonent yi bokk la ñun suñu faatu nañ ba ñu suul leen te dëppoon nañ ñëwaat nañ Jérusalem te Jérusalem ci àdduna bi lañ ñëw te kon ki faatu mun na ñëwaat ci kàttanu yàlla muy benn ñaareel bi mooy source de motivation la woon di nga si jàngee ne yàlla dafay wax yonent sallallahu alayhi wasallam gis nga xat-xat yi nga nekk jafe-jafe yi ngay daj 1400 yonent yi yëpp jaaroon nañ ci ak seeni mission ak xat-xat yi ak rëj-rëjloo yi mais ñoom ñëpp dañoo réussir seen mission yow tamit kon xoolal ci ñii nga xamante ne yaay seen njiit dañ la doon préparer terrain bi ngir nga mën a yow tamit réussir li nga xamante ne mooy sa mission. ñëw ci misaal waa Quraysh dañu amoon benn ensemble bu ñu doon wax daaru nadwa bu ñu bëggaan dara ci pénc ma foofu la ñuy toog waxtaanee ko benn jour ñu toog fa waxtaanee ñu ne nañu rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ ko rey ngir ñu daal di noppale ko ci moom ay étape la nag bokkoon na ci étape avant ñu egg ci nañ ko rey nañ ko proposer li nga xam ne mooy alal comme amul alal nañ ko proposer li nga xam mooy alal ñun waa Màkka ku nekk jël ci suñu gétt yi ñu dajale ko jox ko mu am ay giléem comme ñun amee giléem xëy na loolu dina ko soulager waaye nañu xaaj dëkk bi sax ñu jël def ko ñaari quartier benn quartier mu nekk fa buur moom moo ko moom beneen bi ñun ñëpp ñu bokk ay privilège mu ne loolu taxuma jug ñu ne kon nañu ko rey bokk na ci ki nga xamante ne moo jëloon benn stratégie ñee ne Iblis la mais ci Abu Jahal la ko jaare mooy que ne nañu bàyyi ba guddi ñu daal di jël kër gu nekk comme ni ngeen ko xamee xissa bi jël fa benn waxambaane benn jeune su ko defee ñoom ñëpp ñu wàcc ci këram guddi rayandoo ko benn yoon famille bu ñu yeewoo dañu naan rey nañ ko te mënuñoo xeex ak dëkk bi yëpp su ko defee lu ñuy mujjee def dañ naan nañ ñu jox iddiya mooy téeméeri giléem li ñu leen war a jox su ko defee ñun comme am nañ ay giléem ñu daal di koy séddale suñu biir ku nekk indi dara ñu jox leen ñu noppale ko yonent sallallahu alayhi wasallam gis nga ba ñuy waxee lii yàlla dogal ci guddi gi mu génn Màkka fii la tàmbalee dem gàddaay guddi googu waaye après 10 ans wala 8 ans sax mu ñëwaat ci waa Màkka jekkuwaat leen reconquériraat Màkka nangu ko te xam nañu ko doon fexeel lépp ndax yàlla wax na ko bëgg a dugaat kaaba ñu bañ mu nangu li xam mooy caabi ji dugg ci biir kaaba gi toj mbooleem li fa nekkoon ci ay xërëm yéegaloo Bilaal ci kaw li nga xamante ne moom mooy kaaba gi Bilaal daal di noot waaye lan la leen wax waa Màkk lan ngeen yaakaar ne tey ci sama position bu favorable bi défavorable ci yéen ak fi ma jaar ak yéen yépp lan ngeen yaakaar ne laa war a jëflante ak yéen ñu ne ko xam nañu yow ku baax nga te doom yi ay ñu baax nga
mu ne leen izhabu fa antum tulaqa dem leen ak seen liberté fas yéenu mooy fayantiku ak kenn ci yéen. kon gis nga baale na waaye jéggale na jéllale na joxe na cër itamit wax na mu ne Abu Sufyaan képp ki nga xamante ne dugg na këram yow moom rëcc nga duma la def dara. te Abu Sufyaan ci ki nga xamante ne yenn ci xare yi lu mel ni ko Uhud ba ñuy rey Hamza Abu Sufyaan moom moo nekkoon maanaam général bi moo jiite woon guerre bi te ñun ñëpp xam nañu Hamza place bi mu amoon ci Yonent sallallahu alayhi wasallam waaye bés boobu da ko ne du ma fayantoo ak yow kaay dama lay wax sax dama lay jox cër comme kilifa nga ci dëkk ji képp ko rabaataru dugg sa biir kër rek te mucc nga. ci la Abu Sufyaan ne ko dëgg-dëgg nag jikko yi jikko yonente la parce que bu fekkonte ne fayantoo moo la taxoon jóg bis ni ki tey ñun fii kenn du fi fanaan bu fi xëyee suba mu daal di dugg ci li nga xamante ne moom mooy lislaam. kon gis nga maanaam baale ak jéggale ak jéllale li nga xamante ne moom lay indi. beneen bi mooy xissa benn waay bu tuddoon Gawth ibn al-Haaris dañoo mës a dem ci benn guerre moom yëfër la woon. Yonent sallallahu alayhi wasallam xaw na sonn tëdd di nelaw mu daal di ñëw ba tiim ci Yonent sallallahu alayhi wasallam bocci jaaseem taxaw kobos Yonent sallallahu alayhi wasallam Yonent sallallahu alayhi wasallam xoole gis mu ne ko kan moo mën a dox sama diggante ak yow instant bi mu ne ko Allah yàlla Allah boobu noonu moo dugg ci biir xol bi waa ji tiit ba lox ba daanu jaas yi daal di wëdd Yonent sallallahu alayhi wasallam daal di for jaas yi ne ko liw tamit kan moo la mun a sauver ak man tey mu ne ko xanaa sa jikko ju baax ak sa jëflanti mu ne ko demal baal naa la léegi nga yaakaar ne loolu bu doon man la dinaa ko laaj kan moo la mun a sauver ak man. dafa am benn juif bi nga xamante ne jàngoon na ci li nga xamante ne mooy tawraat mu ngi tuddal Zayd ibnu Saanata ay jikko Yonent sallallahu alayhi wasallam bokk na ci li mu jàngoon mooy dafay jëflanteeg nit ñi jëflante gu rafet. waa ji ab benn bés mu daal di dem côtoyer Yonent sallallahu alayhi wasallam ba ñu am relation ba Yonent sallallahu alayhi wasallam daal di leb ci moom kon gis na day wane da doon jëflante ak moom mu daal di leb ci juif bi daal di koy lebal mais ñu joxante àpp bi jotagut exemple ñu ne ko le 20 ngay fay. juif bi bàyyi ba ay le côté le 15 mu ñëw fekk ko mu ngi toog ak saxaaba yépp mu daal di fekk Yonent sallallahu alayhi wasallam ci biir ay saxaabam daal di koy poñe yëkkati ko xëcc ne ko lu tax yéen doo leen fay bor nii rek ngeen di def yéen ñëpp xamee nañ leen bañ a fay bor yaag sa famille yàgg ngeen di bañ a fay bor te xoolal app bi jotagul le 20 ak le 15 est-ce que benn la kon xam nga li agression la mais daa am lu mu doon testé ci saa si saxaaba yëpp daal di jug taxaw Umar ibn Khattab ne ko diggal ma rek kii moom ma rendi ko dama koy rey mu ne ko déet bu ko rey maa ko leb di soo ma bëggee dimbali kay da nga naan naa fay bor danga mën a may man tamit naa fay bor muy benn ñaareel bi mooy moom tamit nga ne ko bul fayeeku bor fekk ne app bi jotagut man tooñaguma ko di le 20 la ñu wax kon le 20 jotagut kon man tooñaguma ko bu fekkee le 21 la ñëw d'accord mais le 15 ak le 20 am na intervalle quelques jours su ma neexee bàyyi ba app bi jot mu ne ko demal ak sa sécurité mu daal di génn kenn xuriwu ko kenn xosiwu ko mu ne ko waat naa ci yàlla jàngoon naa say melokaan ci tawraat benn melokaan bii moo ma dese woon parce que da waxoon nañu ci melokaan bokk na si ku rafet jëflante nga balaa maa xam ne nag ku rafet jëflante nga il faut ma jëflante ak yow loolu rek moo taxoon ma poussé sama bopp ba ñëw ba lebal la ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah maa ngi seede ne yàlla kenn la te maa ngi seede anta rasulullah yow yonent bu yàlla yónni nga jotaay bi nga xamante ne li tax ñu toog képp mooy sant ma gërëm ma ndax yonent bi ma leen baaxee waaye bu fekkente ne ñoom ñoo ko doon def lu tax ñun tamit duñ toog sant yàlla gërëm yàlla ngir gindi gim ñu gindi ak baaxee gi nga xamante ne moom la ñu baaxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon looloo waral ñu fiy toog
te itam beneen xadis yéen sallallahu alayhi wasallam nee na laysa min ummati man lam yuwaqir kabirana wa yarham saghirna wa yaarif li ulamaina xaqa wala li aalimina xaqa bokkul ci ñun neen sallallahu alayhi wasallam bokkul ci sama mbooloo ki nga xamante ne wegul suñuy mag ku la ëpp at rek mu ne wegoo ko muy benn yow bokkoo ci ñaareel catégorie mu ne ki nga xam ne yërëmul suñuy ndaw ki la féete suuf yërëmoo ko waaye bokkul ci suñu tamit ki nga xamante ne jëloo li nga xam ne mooy suñuy borom xam-xam nga jox leen seen cër xam seen xàq te yéen sallallahu alayhi wasallam ñaari catégorie yi benn bokk na ci mooy benn la mag la ci ñun parce que diine ji moo ciy mag waaye itamit borom xam-xam la ci ñun kon toog fii di ko waxtaanee day mel ne kon ñun ñu ngi sant yàlla te ñu ngi koy jox li nga xamante ne moom mooy cëram. te yàlla wax na ci alquran aussi qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu ngëneel gi leen yàlla defal ak yërmande gi mu leen defal mu ne ngàllawaay kontaan leen ci te yéen sallallahu alayhi wasallam dut amul ka ne moom yërmande yàlla la ci ñun wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yónni wuma la lu la yërmande kon yërmande yàlla la yàlla wax nañu bég ci moom kon dañoo tànn yërmande bi toog di ci wane li xam moom mooy ci suñu mbégte kon dara mënuñu koo tere te itamit fu ñuy jeexalee mooy toog di zikar yàlla waxoon na ci alquran de yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran kasiran wa sabbihu bukratan wa asila yéen way gëm yi tudd leen yàlla lu bëri waaw lu bëri fa yàlla ñun est-ce que ñu mun nañ ko def lu yàlla ne daf leen ko lu bëri est-ce que ñun mun nañ ko defandoo mun nañ ko def ba mu jeex moo tax dañuy tudd yàlla ci li nga xamante ne moom mooy suñu kem kàttan te mu ne suba ak ngoon kon lii dalil la ka ne mun nañoo toog di tudd yàlla subhanahu wa taala te gis nga ñi la koy tere ñu ngi koy def de ñu ngi def ñoom la leen soob ñu ngi koy def ñu ngi def li nga xam ne seen mooy seen i jotaay annuellement di def seen i organisation di def seen i li nga xamante ne moom mooy seen i conférence yi nga xam ne c'est annuel ñoom ñoo ngi koy def yow ñu bëgg la koo tere tey yow mën nga jël ci source wu ci alquran ak sunna ka ne yàlla subhanahu wa taala permettre na la nga daal di koy def te nee nañ toog di màggal sax guddi yéen sallallahu alayhi wasallam defee ko ni nga ko war a defee mën na la fajal li nga xamante ne moom mooy suñu seeni xaajo kon yàlla nañu yàlla fajal suñu xaajo te itamit ci nga xam mooy suñu jokkuwaay moom Mawlana Cheikh Ibrahim waxoon na dëgg-dëgg sax nag soo leen ma xoolal ngeen portale ma ci xaqiqa dëgg mu ne doo leen gis ku dul yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek moom rek lañu sol jëmmam di daal di bànneexu ci jëmmi jooju walaw sawaruni fi xaqiqati lam yaraw siwa shaxsin mahbubin bihi natamattau kon ñu ngi santaat yàlla di ko gërëm di wax lu ci leer yëpp ci yàlla la lu ci lëndëm yëpp ci ñun la ñaan yàlla mu yàggaleen ñu fi suñu sëriñ Mawlana Cheikh Mouhamed Nour asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu asalaamaaleykum maa ngi sant yàlla bu baax di ziyaarati sama sëriñ Mawlana si Cheikh Nouruddin Sall di wax macha allah yaa Cheikh Mourabbi ñun namuñu dara ci yonent bi ndax yow yaa ñuy xeñtul ay leeram yaa ñuy taataanloo yaa ñu koy gën a bëgguloo di ko ñu ko gën a dunduloo bés bu nekk yow yaa ngi def yonent bi ci ñun may waxal sama bopp ndax man su ma toogee tey fii di taarif ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa jëmm ji moo tax ndax yow man de daanaka simple bic laa rek wala stylo waaye yow yaay encre bi yow yaay loxo bu téye stylo bi te daanaka sax yow yaay bind gi nuurin bi ma taalif ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi tudd Muhammad sur tes épaules tu portes les mondes et tu es le ciel de tout ce qui vit
Sur tes épaules, tu portes les mondes, tout comme tu revêts le bel habit. Et nulle hauteur ne te surplombe, car tu es le ciel de tout ce qui vit. Gloire à celui qui fit de toi, Ya Seydina. Gloire à celui qui nous fit don de toi. Ya Seydina. Ô Ya Rabbi, sois exalté pour ce cadeau aussi sublime. Sans toi, soleil des certitudes, nous serions certes bien égarés, mais tu as paru aux abadates, nous révéler un pur secret, qui pour toi seul, Nabiul Rahma, a bien voulu se dévoiler. Car tu es bien, Safiyullah, celui qui sied pour le porter. Tu es venu, Rasoulillah, vêtu du manteau de la grandeur. Et tu es certes, Ya Mujtaba, de la création, la primeur. À ta lumière, en vérité, toutes les âmes sont suspendues. Jusqu'au grand jour où, Ya Hashir, elles seront chacune confondues. Par ta grâce, Siraj al-Munir, les poitrines luisent de l'intérieur. Oui, du noir profond de l'ignorance, tu as su libérer nos cœurs. Gloire à celui qui fit de toi, Ya Seydina, notre guide sur terre, notre lumière sur le Sirat, notre seul rempart contre l'enfer. Qui mieux que toi, Habibullah, sait insuffler l'amour d'Allah? Toi qui es paré de ses atours, toi dont sa clémence est ton aura. Ô Ahmad, toi l'étendard de la foi, l'avertisseur, le sage et l'ouvreur de la voie. Tes bienfaits sont pour moi tel un oasis espéré dans le désert immense de mon âme assoiffée. Agrée que je m'abreuve à ta source, ô Rachid, car tu es le dispensateur des grâces, Ya Hamid. Ô Mustapha, toi l'agréé, le généreux, l'annonciateur de la bonne nouvelle. Face, puisses-tu m'accueillir au sortir de mon ultime sommeil. Et ton sourire, Ya Habib, luire sur moi dans le Jannatul Mahwa. Sayyidi Ya Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf Cheikh Nouruddin Sall. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ndewni calminali men e calminali ceerno salmini dental ngal pop. Ceerno wi yiɗi wiide ko en jettu Allah. Ceerno neena limi bëgg a wax mooy nañu sant Yàlla. Neena lan moo waral loolu. Neena am nañu toog ci jamono ji ci bërëb yu fasantikoo ak ci aduna bi yépp
nee na ñu ngi nekk ci ay caaxaanu aduna gëmuñu yàlla gëmuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina nag la des nee na ñun nag ñu ngi sant yàlla bañ yàlla defalee gëm nañ yàlla nangul nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am nañu nangu yàlla nangu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nanguñ xaqiqatul muhammadiya nee nañ muhammadu yonentu la rek wëy na nee na ñu ngi sant yàlla nag nee na ki ommat suñuy bakkan ba yóbbuñu ci xaqiqatul muhammadiya nee na ñu xam ne muhammadu abdullahi am na muhammadu ibnu abdullahi tam am na nee na nangu nañ muhammadu ibnu abdullahi ak risaala bañ ko jox ak sharia bi mu indi nee na nangu nañ itam muhammadu abdullahi mi yàlla wax innaka la tahdi ila siratil mustaqim nee na nangu nañ kooku nee na kañu yóbbu ci xaqiqatul muhammadiya ñu xam loolu ba ñu mën a xam lan moo waral yàlla di ko wax inna alladina yubaayi'uunaka innama yubaayi'uuna allaha yadullahi fawqa aydihim nee na xam maanaam comprendre nañ loxo bi nee na xaqiqatul muhammadiya la ñuy waxal foofu sante nañ yàlla loolu itam bu baax nee na am nañu taxaw tey di xeex di saaga wante jaral na leen rayante ngir wax ne màggal juddu yonent bi dafa xaraam nee na te ñoom itam saa suñu yeewoo nee na am na lu ñuy màggal seen biir nee na du bañ yonent bi nee na dañ leen yiir xaqiqatul muhammadiya ñu ngi sant yàlla nag nee na ki yàlla deful maanaam kiraay bi dox digganteem xaqiqatul muhammadiya nee na loolu ñu ngi koy sante yàlla bu baax nee na Oustaz Abdoulaye Mbaye lu mu fi wax nee na wax na jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na foofu nag sharia du fa yóbbu kenn nee na foofu ci martabatul ihsaan foofu ngay dem dóor sharia jaasi nee na amul dara lu mu mënal bakkan déet dara da ngay dem rek nga dugg ci yoon nga dajek waayu yàlla ki yàlla eggal ci boppam mu jaarale la moom feñ ko jaarale ba nga egg fi nga war a egg boo eggee foofu nee na foofu mooy seyru ilallahi nee na foofu la mbir yépp yem nga def seyru fillahi nee na plus ngay dem ci seyru fillahi plus ngay télécharger ay jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sa biir bopp nee na bis boo jëlee jikkoom nee na nga gën koo jege nee na ba nga egg ci jikkoom yépp boo ci eggee nga doon ko mu doon la nee na nga nekk ci haqiqatul muhammadiyati
nga xam sa ruuxu bi du dara lu dul moom sa yaram bi du doon dara lu dul woon dëkkuwaay ruuxu bi loolu nag nee na lii waaraate du ko jox nit xuppe du ko jox nit nee na ñu xuppee la safara ajan maanaam safara jahannama nee na lii munul dara ci bakkan ñu naxee la ajjana nee na amul dara lu mën ci bakkan nee na boo gisee rasulu sallallahu alayhi wa sallam ne moom ci boppam nee na nee na ay jëfam du ko dugal ajjana nee na rawatina nag keneen ku dul yonantu bi xam nañ ne nee na du jëf ji yërmande yàlla gi la yërmande yàlla gi nee na dafay jaar ci ñu yar nit ak ommat ba ñu eggal la ci haqiqatul muhammadiya nee na foofu la yàlla jox nit ñi rendez-vous nee na lan mooy nit ci nit nag mooy li dund ci nit ki su fekkee nit ki ñëw na ba foofu nee na ruuxoom wuyu na ak rendez-vous yàlla subhanahu wa taala bi yàlla wax inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman nee na fii mooy rendez-vous fi yàlla wàcc si boppam ne daje foofu ci haqiqatul muhammadiya bi fi mu def te jëlli nga indi sa ruuxu ba foofu ngeen daje foofu nga doon la nga doonoon nga jóge ci li nga nekkul woon nga yaakaaroon ne da nga nekk fekk nekkoo nee na fii nga nekk foofu nag nga jëlaat jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis boo yeewoo nee na am nga ku lay xuppu am nga ku lay jajji am na ku lay ommat mu lay dimbali ngay télécharger jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga nekk ci mucc ngay jéggale ngay fàtte ngay effacer nee na lii moo la koy may wante boo defee lii dugg safara nee na lii mënulul bakkan dara nit li mu réere xam na ne xaru baaxut wante am na fu muy egg nee na moom yoonam nekkut ci li muy fekki nee na bakkan bi daf koy noot ngir ragal gàcce wala ragal leneen ba mu xaru nee na xam nga ne nit bu ragalu dee du ragal safara loolu nag ki bëgg a jël jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na dugg ci tariqa mu xool ku koy ommat aha nee na na xool kuy ommat nag nee na déedéet nekkul nit ku lay fekk ci sa sago nee na ngir mu bëgg laa murloo yow ngir mu bëgg nga mucc ci moom nee na mu bëgg laa muurloo maanaam mu bëgg rek ngay wéy ci ndigalam fekk du la wax dara nee na xam na ne bu lay jàjji maanaam daf lay ñàkk rek nee na mu ñàkk li nga koy indil nee na moom du la jàjji nee na mu lay daganal lu maanaam lu araamoon mu lay maslaaxal la nga xam ne du dëgg nee na kooku du sa sëriñ nee na sëriñ boo xamante ne yow taalibe bi lépp loo def baax na lépp loo wax maanaam baax na rafet na nee na lii
amul benn mbindeef bu ko am Ceerno nee na bariwaana lu muy wax taalibe yi nitu yàlla nee na bu fekkee nitu yàlla bi amatul ku koy wax li nga wax du noonu ni nga defee du noonu nee na seytaane nekk na sa àndandoo rawatina nag ki ñuy wax maanaam taalibe la soo bëggee jël jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay nekkaaleel koo xamante ne ñeme na la wax déedéet ku lul xool li nga yor nee na nga ànd ak moom ak nga taqalikook moom bu fekkee wax dëgg moo ko waral nee na looloo yem ci moom nee na kii moo mën a nekk sa sëriñ bi lay ommat jëmale ci yàlla nee na mu jëlee la ci nafsul ammaara ba ci lawaama mu indi la ci mutmainna mu indi la ci raadiya mu indi la ci mardiya nee na nga dugg ci àjjana yàlla bi depuis ci àdduna bi nee na nga dugg ci kuréelu jaamu yàlla yi jaamu yàlla yi nee na nit buñ ko nee jaamu yàlla nee na ki nga xamante ne sagu yàlla mooy sagaam nee na mun nga bàyyee loo xamante ne li nga bëgg fekk yàlla bëgg ko nee na mun nga ko bàyyee yàlla yàlla bëgg na li nga bëggut nga bàyyi li nga bëgg nga topp li yàlla bëgg nee na lii mooy jaamu yàlla nee na taabudu nee na dafa mel ni dàll ni mu mel si suuf nee na dàll du wax boroomam bu ma dëgg fii dafa tàng wala fii setut nee na ku amul nag ku lay ommat nee na amul fenn foo mën a jaar ba nga mën a mucc ci seytaane nee na rawatina nag ñu ne téléchargement bi ñëw jikko yu baax yi nee na jigéen yi nañ toog ci palaasu jigéen góor ñi nekk ci palaasu góor ñi jaxasoo gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko Cheikh Ibrahim tere nañu ko te itam cheikhul xayri mii sëriñam nee na doo ko gis mukk ñun nag lépp lu ñu dugg nee na dinañ ci dugal suñu culture nañ góorgóorlu ñu moytu wàllu woowu yàlla na yàlla def ay sutura liñ fi dégg nee na nekk téléchargement nee na mu defaral ñu defar ñu séeréer yaa ngi koy kobos xiif nañ nee na kon nag dañuy tëj rek ba ñu ñëwaat incha allah